ñun ñu nekk seen exemple exemple bopp dinañ ko jéem a def dinañ xabe jeunesse bi ñee seeni leader dinañ xabe jeunesse bi ànd ak ñun ànd ak ñun ci jikko yi rafet ànd ak ñun ci koom ànd ak ñun ci lépp li nga xam ni mooy defar dinañ fexe ba ànd ba digeen koor nekk ci am ngeen ndax ñu àq wak salaam taxaw jërëgeen jëf. Sécurité. Ça va. Ok. Mais tu as l'air de la